jërë ngeen jëf mbokk yi yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan seen bii di diwaan Actu Média ngeen di ko dund en direct fii ci Kër Laye Ndobalin ngeen gis noonu les délégations madame Astou Ndiaye nekk responsable politique fare ci Benno Bokk Yaakaar ñu dal di ko ndayale ab bésu gàmmu fii ci Kër Laye Ndobalin bokk ci commune bu Diossong mu ànd ak délégation bu am solo noonu le ngeen gis ko noonu le ak mouchoram bu bleu ak oto yu bëri yoo xamante ni ñoo ko dal di gunge ak ay responsable politique ñu xàmme si ku si mel ni monsieur le maire bu commune bu Diossong di monsieur Mamadou Touré bokk ci délégation ak ay mbokkam ak soppeem ak xaritam ak am di jàmm ñoom ñooñu la ñëpp jógee ko kon fële ci commune bu Niassène Babou Darou dal di ko gungeel si kon tey si bés bi la waaye ñu xàmme si tamit communicateur traditionnel bi nga xamante ni moom moo di Moussa Socé fekk baax fële ca Passy waaye te naka noonu président gare routière bu commune bu Karang di monsieur Babou Diané moom itamit nemmeeku nañu ko si délégation bi ak Baye Mbaye Dianka ak ñu bari si ñi nga xamante ni ay jegeñaale moom responsable politique bi di madame Astou Ndiaye kon délégation baa ngi noonu le ngeen di ko seetaan en direct si biit Tivaouane Actu Média ak seen mbokk Mohamed Touré kon gaañi teewlu leen loolu léegi ci kanam tuuti ñu ñëw ak yéen ak li topp ci programme bi jaa ngeen jëf. lenn ci loo ci def ci loolu am na xadd am na lu la sariya di waaw bu ñu xaar ba nit ñi toog déglu ñu ko tuuti wax waaw mbokk yi mbokk yi alhamdulilah wa sallallahu wa sallam ala xayri barid sayyidina Muhammad waaw dama wax ne gannaaw bu ñu waxee ne juróom-ñaari melo yooyu doomu aadama war na koo xam ñu ñëw ci kuliyaatu xam sax dafa baax nag ñu xam loolu surtout ñu ndaw yi waxoon naa la wëttu sa bakkan ak wëttu sa diine maa ngi tolloon ci wëttu sa xel mi boo ko wëttuwul li la diine sant wala li la aada sant ci luy tabax doomu aadama wala muy tabax réew sa xel boo ko wëttu loolu ko ma loolu tax yàqam xel alxuraan teel see ñëw ne bu leen ko def ay ñi njëkk a wàññaat ci alxuraan te lañu sàngara dam neen baleen sàngara waaye tegaat ci ne waaye am na luy jëriñ nit ñu continuer tuuti dem Abdoulaye ibn Awf dajale saaba yi éviter leen toggal leen di leen jiite di jàng xool yaay tàmbur na bépp lu fu am laa mu dindi laaga bi pare am na sax yoon woo xam ne benn saaba dafa julli ba pare waxtu yi pare mu gestoo ne su ma dolli si daaw ba dem ne yonentu fa nga wax ci sangara ndax mën na yàq dara ci la aaya ji wàccaa nag aaya ba tax ba nga xam ne dutu am de ci la wax ne innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal aslaamu rijisun min amali sheytaani fajtanibuhu sàngara ak i mbokkam te xam dafay yàq xel baleen ko ndax ci mbiru seytaan la kon hifsul aqli ñun ndaw yi nañ yëg ne kulliyaatul xamsa bokk na ci wëttu sa xel ku wëttu sa xel li dina ji indi pour sant la ko nga xam ne bokk na ci suñ thème bi mooy dimbalante bala ngay dimbale ni da nga ànd ak sa xel boo ko mën a dimbale beneen bi mooy hifsul nasab sa askan nit daf koy wut ñun ndaw yi nañ bàyyi suñu xel suñu askan bu ma ko waxee nag waxuma la bokk naa ci yax bu rëy du askan woowu ba ci askan mbooleem diine yi dëppoon nañ ci loolu baax na ñun ndaw yi ñu xam ko ba pare doo mën a taxawal li nga xam ne mooy jëm ci mbooleem li islam santaane ala kulli haal bokk na ci hifsul maal nit ñi dafa war a wuttu alalam wuttu sa alal
boolem diine yi ànd nañ ci kon soo wutu sa alal doo ko pasar pasaree wala tubazir tabdiran innal mubazirina kaanu ixwana shayatin wa kaana shaytaanu lil insani kafura li rabbi kafura kon